أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. ñu ngi leen nuyu ñu ngi leen siyaar ñu ngi leen jaajëfal mboolem koo xamante ne yaa ñuy topp ci Asrar 313 TV ñu nekk ci TikTok bi ak ñu nekk ci YouTube bi ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax. tey nag ñu bëgg a indi ay leeral yu jëm ci xam-xamu xadat ñu indi ci ay leeral yu xaw a yaatu bëgg leen ko tojal ci tableau bi ngeen gis ko. ñu leen dig nag ne ñetti xeeti ponk yi yëpp dinañ ci waxtaan ak yéen indi leen ci ay leeral mooy xilmul xadat, xilmul xuruuf, xilmul xawaatim, asamaau layl husna ak xilmul nujum. yëpp danañ ko def ay thème duñ ci yàkkamti dara jël suñu temps indi ci ay leeral bu baax a baax ñi nga xamante ne dañoo yor seen këyit ak seen bic di bind mën koo bind, ñi nga xam ne dañuy dégg di mokkal mën koo mokkal. dinañ ci yàkkamti dara te dinañ ko indi te nag xilmul xadat lañ bëgg indi te xilmul xadat bu ngeen déggee ñu wax ko waxuñu ko noonu kese suñu borom daf ñu cee jox misaal ci alquran. soo demee ci alquran danga fa fekk wa ahaata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in hadadan. kon kulla shay'in hadadan xadat dugg na te kulla shay'in lépp mi ngi ci biir. avion yi, oto yi, vélo yi, nit ki jéego yi muy jéego ak seconde yi yëpp ci la bokk. ba tey bis yi ak heure yi lan moo tax heure yi commencé 1h ba midi, bis yi, semaine yi, weer yi, at yi lépp ci adat la tënku. loolu nag nit ki daf ko war a xam su rawatina sëriñ bi nit ki dafa war a xam xadat te dina leen indil ba indi leen nit ki naka la war a génne rawxaanam. rawxaan nag sëriñ si sax yëbuñu ko ndax dafa xaw a jafe trop sëriñ si yëbuñu ko bu baax waaye dinañ leen ko indil naka la xaraf yi indil leen ko bu baax seeni manaasil dina leen indil tamit tabixa dëgg lan mooy tabixa ndax sëriñ su bëri fi ñuy juumee mooy da ngay bind nii rek daal ne arab ba ci ëpp mooy sa tabixa. boo xoolee arab ba ci ëpp naari yu na mooy naari yu nga xool si arab ba ci ëpp turaab yu na mooy turaab yu xool arab ba ci ëpp xawaay yu na mooy xawaay yu fekk na du noonu. sëriñ sépp daanaka noonu lañu seetee ba ci sax fan yee leeral yi ñu doon def ci tabixa ki doon seet sax noonu la wàccee seet gi noonu la ko seetee wàcce 1000 jële ba ci boo ñëwee ba ci kaw 1 mu jox la 1 nga jël 2 mu jox la 2 nga jël 3 mu jox la 3 nga ñëw foofu yëpp boo ñëwee ba ci 7 nga xamante ne noonu la ko jël te fekk na du noonu. dinaa leen leeral indi leen ay tur bindal leen ko ngeen xam naka la ñuy génnee tabixa ak naka ngay xam ne chiffre nit ki chiffre bii moo ëpp ci chiffre yi. incha allah ñu dem ci tableau bi indi ay leeral ci yow. ñëw ci naka la ñuy génne rawxaan. léegi xaraf yi benn bu ci ne dafa am manaasilam mooy wàccuwaayam. alif danga koy delloo ci manaasilam mooy 1111. baa nga delloo ko ci manaasilam muy 2200. baa nga delloo ko ci manaasilam muy 222. jiin 333. del 444. alikweer 555. waaw (777) Racine xaalonk taatank. léegi xaraf yi fii la yem fii rek nga ko yemale nag gis nga tey jii mi ngi mel ne nga jóge fii xam ba ñëwoon fii 10 ngay def nii 10 boo ko bëggee delloo ci manaasilam comme ça alif boo ko bëggee def ci amee 1111 ba 222 jiin 333 del 444 alif ba 555 waaw 666 racine 777 xaalonk 888 taatank 999. 10 gi tamit boo ko doon delloo fii nga koy delluwaat 1111 nga koy dellu muy 10 gi. 20 boo ko doon dellu ci 222 nga koy dellu
comme nii rek nga koy toppoo même boo ñëwoon ba 100 1100 aussi nga koy delloo même boo ñëwoon fii ba 200 fi nga koy delloo 222 comme nii rek la. rawxaan nag rawxaanu nit ki soo ko bëggee génn fii nga koy jaare gis nga nit ki léegoo la nga dégg sëriñ naan jërul nga koy jox mu takk jërul nga koy jox mu naan jërul nga koy jox mu sangu gis nga fii boo ko maîtriser dëgg bu la neexee yow nit ki bu ko jox mu takk bu ko jox mu sangu bu ko jox mu naan jëmmi rawxaan mooy li nga xamante ne mooy dox mooy nekk ci nit ki bu doxee moom mbiram dox bu taxawee ay mbiram taxaw waaye nag fii sëriñ si bare ñooy yóbbee sëriñ si ay gàllankoor lii duñ ci waxtaan sax ñooy jël nit ki defal ko loo xamante ni tëj ay mbiram tëj rawxaanam tëj léppam jax sa affaire yi mais lii boo ko maîtriser dëgg nit ki rawxaanam nga koy xëccal ba mu ñëw nga activité rawxaanam muy dox ci ay soxlaam buy lijjanti kayit mu yomb ko bu bëggee liggéey mu yomb ko su bëggee wërsëg mu yomb ko su yaramam tëjoo mu ubbil ko lii nag mooy fi ñuy jaale rawxaan am na ci yoo xamante ni nii lay def sant yi iilu am na ci yoo xam ne seen sant yiilu lay daanoo am na ci yoo xam ne yaalu léegi nag yii waxit la ñaari nit mën nañoo dégg benn langue mais comme ça ci wolof gi su ma leen mën a joxe misaal mooy ngeen ne saalum ak comme saalum ne bool ba am na ci yenn alal wax yoo xam ne bokkuñu ko ñii dañuy waxe lii ñii waxe nii mooy comme lii waaye wax nañ ne nag bi ci gën a wér mooy bii iilu gi moo ci gën a wér waaw boo leen arrêté ñoom ñëpp 41 la lay jox bii moo ci gën a wér léegi nag nga jëlal nit ki defal ko génnal ko rawxaanam fexe ba ay mbiram dox fii nga ko mën a jaare sëriñ si nañuy waxtaan ak xam-xam te bàyyi lëntal gi baaxul lëntal gi yow nit ki lay diglu dafa am ñoo xamante nit ñi dañ leen a gëm bu ñuy wax ci xam-xam nit ñi dañuy yor seen i kaye ak seen big di bind di noté léegi yow boo réeree sa bopp réeral am mbooloo réeral junni nit yow bàkkaar boobu sax attuna ko am na ñoo xamante nii dañoo doxoon seen i mbir di dox la sëriñ moo leen tëj ñëw ci sëriñ bëgg say mbir ubbeek ndax nit bu yoroon milliard tamit du ñàkk mu du tee mu soxla ñaan mais yow nga ñëw ci sëriñ bi pour sëriñ bi bëgg ubbi say mbir sëriñ bi gën laa tëj man loolu am naa ci cas am naa ci ay vocal te mën naa koo teg nit ñi dégg ko kooku ay mbiram da doon dox bu baax mais boo ko sëriñ bi joxe yooyu jox ko yëf xaw ma xaatim bu damm la ko jox ma te xaatim dinaa ci ñëw de xaatim bu ma ci taxawee xam naa moom yaakaar naa dinaa def 3 mois ndax mbooleem asaraar li ci nekk yëpp xaatim moo ci ëpp ay danse moo ci gën a gaaw nag ci bokk maîtriser mais moo ko ëpp ay danse mais pourquoi nit ñi di wax njariñu xaatim te dañuy wax danse yi lu tax nit ñi di wax njariñul xaatim bi da leen wax danse yi mën nañu wax ne danse asaraar ci xaatim la nekk mais nga ñëw naan lii laa gaaw na nii musallas bii boo ko déggee ni te yow waxoo nit ñi danse yi yow musallas nga ñëw daggal ko nii nit nii defal ko nii ubbil ko wanoo ko nii leen koy digg wanoo ko dara moom mu ñëw xoolee yow rek coppi dem yoonam mbir mi du noonu mbir mi xam-xam la dafa am yenn xam-xam yoo xam-xam yu xóot la dañ koy jàng soo demee ba di ko jàngale nag dañ koy jàngale en faux de cœur comme ça da ngay génne li nekk ci sa xol lépp nga teg ko ci table yi mais bul junj bul ki am na ko xam ne loo wax day jàpp na dëgg la lii ni du xam-xam boo xamante ne bu ñuy jàngale la yaakaar naa c'est la première fois ñu ngi koy gis ci internet mbir nag moo tax ñu indi ko léegi nag xilmu tabiha nga xamante ne bokk na ci nit ñi naka la ñuy génnee naka ngay génne tabiha nit ki léegi la nga dégg nit naan la araf bi ci ëpp ak araf bi ëpp doole léegi la araf bi nekk nangam te duñ la ko leeral de dañ la koy ñàngalal waaye dinaa leen woon naka ngay xame ne yow sa tur araf bii moo jëpp ndax araf bii mën naa ñëw doon baax yow nga sa tur tamit 1000 nekk ci 1000 muy 1000 gii baa gi am fu mu féete ci turu ëpp ko doole ëllif gii li muy néew nga xamante ne ëllif la mën naa bokk ak aw tur woo xamante ni 1000 gi mi ngi ci 1000 gi ëllif ñëw ëpp ko doole loolu nag sëriñ danaan waaw nii naa te duñ ko leeral man nag dama koo bëgg a leeral ba sa nit ñi diglu xam léegi xaaral ñu indil leen nag ngeen ko mën a xamee xañ na fii sax
waaw léegi nii nga mën a xool araf yi ban moo ci ëpp léegi xam nga fii boo ñëwee ah fii 1 ngay def fii nga def 2 fii nga def 3 fii nga def 4 fii nga def 5 fii nga def 6 fii nga def 7 kon da nga xam ne araf yi 7 la waaye léegi yow mi kii yor sa kii dëgg di bit pour nga bëgg a mit nga xam lii nga xam ne ni mënut a la cee ndax 1 multiplié par 1 égale 1 2 multiplié par 2 égale 4 3 multiplié par 3 égale 9 4 multiplié par 4 égale 4 multiplié par 4 égale waa égale 16 bii 16 la war a doon 5 multiplié par 5 égale 25 6 multiplié par 6 égale 36 7 multiplié par 7 égale 49 léegi mbir mi nii la demee nii la amatul leneen nii la léegi nag benn tur ngay jël par exemple benn tur nii ngay def Ousmane fii nag tur yi amul sant boo koy def doo dugal sant mu leer ci yéen mën ngaa tudd Ousmane Diop Ousmane Touré Ousmane Fall amul sant tur wi rek ngay dugal Ousmane léegi Ousmane gi yëpp position comme ça araf yi position bu araf bi taxawee da cee bokk comme ça lii par exemple tur wi mi ngi commencé ci xayin gii mi ngi taxaw xayin gi mi ngi taxaw position 1 bii cun gi mi ngi taxaw position 2 ci njàngalem la mim gi mi ngi taxaw position 3 alif gi mi ngi taxaw position 4 nun gi mi ngi taxaw position 5 kon tur bi 5 lettres la 1 2 3 4 5 léegi nag chiffre bu ne dafa am lu mu ciy jariñ position 1 bi position 2 position 3 position 4 léegi nag position yi day ñëwaat fii léegi ana xayin gi mi ngi nii fan la nekk ci kii bi moo nekk nii léegi da 4 ngay def multiplié par 1 égale lu mu lay jox 4 la lay jox nga ñëw ci cuun gi nga xam ne 500 la nga xam ne fi mu ne araf yi dafa am lu muy nga xam ne cuun gi 500 la mi ngi fii 2 la tollool fii ñëw tollool 2 kon da ngay def 2 multiplié par 2 égale 4 la lay jox ba tey xam nga kon yaa ngi xam nga bii mi ngi nekk 500 mi ngi nekk 500 lu tax ma ñëw fii doon fi 4 lii nag la leen gars yi di leen lëntal ak di leen ko lëndamal ak di leen ko njàngale boo ko jàngale na leer nit ñi mën a dugg seen bopp fii 4 la léegi nga ñëw ci mim gi ana mim mi ngi taxaw position 4 fii 1 2 3 4 ñëw fii taxaw position 3 léegi da ngay jël 4 multiplié par 3 4 multiplié par 3 mu jox la 12 nga def nii léegi nga ñëw ci alif gi alif mi ngi taxaw 1 2 3 4 mi ngi taxaw ci 4 alif mi ngi fii léegi 4 multiplié par 7 ñaata la lay jox 4 multiplié par 7 28 la lay jox 4 multiplié par 7 mu jox la 28 nekk nii léegi nga ñëw ci noon gi mooy 5e position fu mu nekk fii 4 multiplié par 5 égale 20 waaye léegi ku ñu defal saw tur nii xanaa daa xam li ci ëpp koo am saw tur nii la ko déchiffrer ku xool xam nga ne 20 28 di ko ëpp 12 28 di ko ëpp 4 28 di ko ëpp 4 28 di ko ëpp nga xam ne kon 28 gii ëllëg gii li muy tuuti moo ëpp ci tur bi te ëllëg 1 la woon fii mu ñëw doon fi ëllëg lii lañ leen wax ne bii normalement 500 la war doon fii mais ëllëg moo ko ëpp fii ëllëg moo ko léegi nag boo bëggee xam tabiaxa nit ki fii ngay ñëw nga def nii
ma bind leen fii naari yu bind leen fii turaabi yu bind leen fii waaye xam nga ñeent yaa ngi nii kii alif gi moo ëpp ci turam tolloog naari yu kon Ousmane naari yu la tabian Ousmane mi ngi nii ñëpp jàkkaarloog naari yu la kenn mënut a bind Ousmane génneel ko beneen tabian bu dul naari yu te bii mooy bi gën a wér boog dëgg nag am na ñoo xam ne nii lañ koy wàccee comme ça dañuy ñëw rek gis na siin moo jëpp ñu jël siin gi ne la yow maa yu nga mbooleem ku tudd seex bëri na seex yoo xam ne ñëpp dañ naa leen maa ngi te fekk na demul noonu léegi kii Ousmane naari yu léegi ñu ñëw ci nday jox leen wenn tur gàtt exemple la kii nday la tudd léegi nday dañ koo bëgg a génneel tabiyaam buñ ko génneel tabiyaam pare ñëw ci diggante nday ak Ousmane bu doon sëy indi foofu leeral léegi nday moom deel mooy première position nekk fii 7 deel mooy nekk fii mooy première position kon 7 rek nga koy def xam nga deel gi mooy première position kii bi nga ñëw fii 7 la lay jox 7 lay doon léegi nga ñëw ba ci yàggi mooy deuxième position bi nga ñëw fii 5 multiplié par 2 mu jox la 10 xam nga 10 moo ëpp 7 kon moom tamit boo bëggoon a xam moom turaabi yu la mi ngi nii turaabi yu la moom nday waaye rek nday ak Ousmane buñ bëggoon a sëy par exemple Ousmane nekk sawara dama la jox misaal rek nday moom nekk maayu nekk ndox waaye ñëpp nee na ñaari sëy yi xam nga léeg-léeg ñu naan la kii ak kii mën nañu ànd kii bu nekkee ndox ki nekk sawara boo teggee ki nekk ndox dalay fay demul noonu c'est faux kii mën ngaa xool turam yëpp mu ñëw doon 12 nga ñëw xool Ousmane par exemple rek Ousmane ñëw doon 55 waaye léegi ñoom ñaar ban moo ëpp ci chiffre 55 moo ëpp 12 kii dafa faible mi ngi mel ni nga gis nit mu mag la ba pare ci at ba pare gën laa féete ndaw comme ça gën laa woyof gën laa tuuti yow nga nekk xale bu ndaw di posé lu bari par exemple kii 12 la mais moom ndox la mais mënut a faj safara sii fi nga xamee sax am na ci lakk yoo xamante nii benn oto dong mënu ko fay yow doo fekk luy lakk ngay dem wut si wam ndox pour xëpp ko ñu mu fay déedéet am na fa lakk gi toll sapeur-pompier rek moo ko mën a fay affaire yi noonu la demee kii 12 bi mun dafay kii mais nag kii bu nekkoon 55 kii ñoo doon 60 kii daf koy fay kamaj affaire bi nii la demee nii lañ koy xoole nii nga koy wàccee xam ko wax ci lu leer buñ jógee ci bii nag dinañ ñëw ci xilmul xadat ni ñu leen ko waxee noonu waxtaan nañ commencement ci kii bi ñëw ci xilmul xuruf xawaatim dinañ ci ñëw ak ay danger indil leen njariñ yi ci nekk ak danger yi nit boo koy wax boo ko waxee bii lu neex da koy wax lii moo ci nekk mu mën koo bàyyi xel mais rëdd say xaatim dem def loolu du xam-xam wax ko li ci nekk lépp moom mu mën a xam ñaaree bi dana ñëw ci asmaul husna yi te turi suñu borom yi am na sax ñuy dégg ñuy wax ci loolu sax vidéo day gën boobu ñoo xamante ni seen xam-xam dafa gàtt ñu naan ay abajada ban aaya la jàpp ci alxuraan ak yooyu xam nga da nga gis aay yi alif am na aay bu tàmbalee moom ci alxuraan alif am na aay bu tàmbalee noonu ci alxuraan muy allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum baa am na aay bu tàmbalee noonu ci alxuraan comme noonu la gaay noonu la ko jëlee jiin am na aay bu tàmbalee ci alxuraan jaahilil malaayikati del am na aay bu tàmbalee ci alxuraan
comme noonu lañ ko jëlee benn baat bu nekk ñu ne aay bi de mooy kii comme nii am indi leen misaal rek ba yoon samawaat yi nga ñëw fii jaahilil malaa'ikati comme yu dama lay won rek nga ñëw fii ndax weexum fiiha subhanaka allahumma nga ñëw fii huwa allahu allazi comme nii nga koy toppee nii nga koy toppee di ko topp di ko topp di ko def ba arafe abajade yëpp jeex muy turu suñu borom yi indi mën nga ko indee noonu tamit ba ci tur yàlla yi lépp mën nga ko indi ci tur yàlla al ahad noonu nga koy toppee ba nga xamante ne tur yàlla yëpp day jeex nga xamante ne waaye loolu dafa am yoo xamante ne du xam-xam moo tax daal comme lii daal la leen indi loon pour leeral leen ko dana indi yeneen émission yoo xamante ni dañ koy gën a toj ba mu gën a leer ngeen xam ko mu dugg seen bopp nga xam ne kenn mënu leen ci tawreeti wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. chaîne YouTube Asrar. chaîne YouTube Asrar.